رمضان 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 يا حبيبي Wuli yow xanaa wóoroo ah lan mooy mu xooree lu tax wóoroo lu tax wóoroo laa la wax def la yow def la neexul rek wóoroo wala lan moo la jot jom pourquoi xooree lu tax wóorloo danga feebar wala danga lan lu tax wóoroo danga feebar dem nga hôpital ah nan lay xamee danga feebar def la neex rek wóoroo am na lu tax wóoroo lu tax bëgg naa xam kay lu tax yow wóoroo ba ngay def atay gaz bi di jeex rek nii ah danga may wax lu tax wóoroo man loolu laa bëgg xam ndax sama kër gi man dama ni fii woor rek moo fi am képp ku wóoru danga may abon yow daf la neex rek wóoroo dama feebar kese amoo analyse dafoo amoo dara def koo jabet ne ko amoo jabet amoo tension neex rek mu ne wóoroo waaw gongem kay a wima woora holko tagi ɗum mi wooray a meeɗi debbo no ho lewru ndu ha fof haalay donc day leer da nga wax man jigéen du wóoru rek am na lu tax wóorul ah dafa jant ah kay door koñ jëm mbatta atay atay mbatta den waaw moom wax dëgg yàlla jigéen bu wóorul am na lu tax wóorul waaye nag man dama fàtte da nga war a expliquer clairement man su ma wóor rek am na lu tax c'est bien ndax loolu moom mu ngi ci l'islam loolu moom mënuma ci dara waaw waaye nag fii nag ah woor rek de waaw naana wile yow tey daal ni nga ko jàppe journée bi di ataay rek yow kes ah ak naana monte bi wala bëggee ana juñ dafa xeeñ lii sax ak la yow boo wóoru danga war dugg si biir sa néeg nga def sa ataay yow kes kenn du ko fekk waaye ñëw fii rek salon bi nga def ataay man ma si teg sa mbot xam nga ni kii xam nga ni rafetul suukar bi bëri na def wawule yaa ngi naan ko waaye suukar bi dafa bëri suukar bi dafa bëri wule gis nga man ataay heure bi sum ko naanu sax sam bopp bi day déréglé wallahi day déréglé waaleykum salaam waaw na ngeen def ça va yaa ngi si jàmm macha allah alhamdulilah man fu mu def fu mu wéeru sama liggéey baaxul sama yaram tëj yaram mag kara yow def da nga wóorul voilà kii lan la yow dee noonu tey wala ah te sama jabar wóorul lu tax dafa jël contrat ke cele do yàlla waaye atay la way laawal mel ku nekk biir géej mi woon laaw tey wóorul sama jabar tey wóorul dafa jël contrat comprendre xam nga jànge ngeen jàng bu baax su wóorul rek dafa am ni lu ko jot saw ataay ba ñamo ataay ba ñamo kasi pantana de ki la mooy kasi pat yow xanaa wóorul la kasi pantana de tey wóorul tey ba nekkoon di nga masal de suukar wala deful si suukar loolu say nok si na ngeen def nag na ngeen def con macha allah yaa ngi si jàmm Papa Fall di est-ce que nelawul encore lu lebal yo anam nelaw rek lay mel na kaamal sama jarbar bi yow bàyyi ko mu ko fekk fi du baax bàyyi joos bàyyi ko xam naa dama mus dóor métti yaa ngi si jàmm naka feebar bi gisoo sa gan yére bu mu daj bu ko laalee bu ma laal man du laal gis sam boutique bi dem ko tëj
6 heures léegi demal tëj sam buddi. ma recherché vous 6 heures keroog ñu ñëw foofu. yow taale gaval ki du hey. ba ñamoon la si lii caa yow kii timis mu seetlu ant bi rek dem dugg. tapet nga kii ñoom nee nañ restez chez vous. couvre-feu 6 heures. boo kii rek dañ lay jàpp. xale yi léegi Papa Fall day dox rek. day dox keroog jàpp nañ ko fii ramas. jàpp nañ ko ramas. jàpp nañ ko pompe laa la wax. yow action bu garaaw nga def bu mu ñëwee fii dafa raam ñaw. nga yow daa reste chez toi. tu passes tu marches seulement reste. da ngay aar sa bopp. waaw moom wax naa ko def xale yi dañ dëgër bopp. da ngay tëj bunt bi nga walla moom gouvernement bi. bu nu jiitalee dara. nan ko respecté. ndax ko kii feebar bi dafa garaaw. mun na la laal la te xam nga soo bu laalee soo. dalay laal moom. bàyyi nga wax. comprendre loolu moo tax gis nga keroog bi mu lay woowee. moo ni bàyyi leen seen joxoñ yi. restez chez vous. ndax yow xam nga ni boo feebaree foog ni ñëw. yow boo feebaree yow. exemple rek si mën nga gànnate. waaw léegi diw su feebaree foog nga ñëw nga jege nga nuyu ko da nga aar sa bopp kese ñu ñaan yàlla dindil nu feebar bi. mu dem corona bi moom corona bi góor la wala jigéen. man damaa xam ne que góor la wala jigéen ndax moom xool su fu nekk. gis nga Marcel bi si buntu bi rek laa teg. ku ñëw da nga raxas sa loxo ak saabu boo amee kii sa wala masque nga def amuleen masque yéen man du ma ko laal danga xam te mos ma ko def ba ma juddoo ba léegi di ko def isto nga def nii so boo amee morceau affaire nga def ko si poubelle la mooy poubelle mbalit yow dégg nga aar sa bopp waaye histoire bi bàyyi nga def baaxul waaw loo moo tax ñu ne 1 mètre da ngay am nit ki ku nekk 1 mètre seen diggante ngeen def portée loo moo tax ñu ne restez chez vous waaye man samay mbokk ngeen samay xarit ngeen yàlla baax na ñu ñaan yàlla asalaamaaleykum lu ngeen di def fii yéen yëgul leen feebar bi si dëkk bi toogal ñu jànguñu sax yéen restez chez vous billahi li ma ñam démb bu ngeen ko ñamoon ngeen toog seen kër dem leen de seen kër et puis yéen raxasu ngeen ana gel bi dañuy raxasu ngeen ñu dañuy noobal toog leen na distance 1 mètre puusal bu baax puusal bu baax balaa nga may wàllu nga kanam et puis yéen waa kaw yéen da ngeen a attaaya ñetti kaas barada kaas da ngeen a attaaya kaw yàlla attaaya da ngeen dina attaaya yéen da ngeen nekk fii ngeen sonal ma wooral naka te yéen da ngeen nekk fii dina attaaya da ngeen naan attaaya yéen ñëpp wóorul leen Papa Fall nit suy wax dara day fekk def lii lan la barada baa ngi nii mi ngi nii lii war ngaa si nekkoon da ngeen a attaaya yow sa jabaram bi moo doon defal attaaya neen wóorul kan bu ko toog sow loolu du dëgg fekk yow ma ko du dëgg yéen ñii la naan nga attaaya sa kanam gu lewet gi ku la xool kan naan nga attaaya sa baaraam bu nga màttee daa am nga tegi Papa Fall wax loo xam te wóorul sa umpañ moo doon attaaya tey tax moom mi attaaya moom tax wóorul yéen tax kër gi yéen ni kër gi yéen man da ngeen yeb bu tax sama umpañ wóorul sama yoon nekku si laa wax barada kaas laa fekk fii ñetti kaas yéen ñett la da ngeen doon da ngay dëggal ñun wala yow doo dégg ni da ngay maandu yow maandu si la yéen kilifa yi toll ni comme yéen ngeen wax wóoru leen ba pare ngeen bëgg wax fii nii kii léegi ñoo tey ñàkk jom noo tey dama lay du ngeen fi ndogu ñoo tey doo fi ndogu yow la ak yéen ngeen pare yéen seen kër laa seen kër laa jëm dama laaj sa umpañ soo leen ndogu seen kër laa jëm ñàkk jom wóoru leen ak sa taal tey taal doxakat yi nga sax ñoo tey xanaa wóoru forcé la ñoo tey wóoru léegi kaa damay boppam yar bàyyi ma naan bu yëngu bàyyi ma xale bi mu la yëngal bàyyi ma naan moom la yëngal waaye wallaay boobu donc fii rek di tànkal ni yow boo tàngee ma yaa nga jël gaz wala kii nga jël attaay di naan dama wax ba sama put bi wow bu woowee daa continuer woote moo def erreur sa ngaak boobu noonu yow ma yaa paaka nga jël wala jaas ndax pël nga jël bu ndaw di nekk fii rek moom nee na war naan de Moussa xale bu mag yow fekk da nga daal crise naanal ko ndogu kiiwul ndox xalla dama sama tànge rek damay bëgg naan ndox dama fat sax yow ma yaa jaasi nga jël dama fat dama war ba bu fat dafa raw
yaruwul sa jar pas de waaye bu moytul gis nga sama ak moo ko dal këram chaque jour dafay jooy chaque jour dafay jooy chaque jour kaw mag dëgg kaw mag dëgg ba jooy nag kalama dellu na nag kalama dellu kon du corona sax dama lay fekk fii mag jëmm ñuy waxtaan bu nga war leen nuyu respect nga am cër nga respect sax dangay jooy la waaw bu ma tiitee sa kanam ni nga def bu ma tiitee dama tax ba gën a simit sa kii yi sa mor yi ci lan la door yaa ma dool yow mun a Papa Fall ma li Papa Fall laa wax soow yow mun a xam nga la ngaa def dangaa entraîné nga mën a ko dara bu ma laal bu ma laal yow da nga ndaw bu ma laal waxal da rek nga tuuti deret moom même jabaram bi moo dafa ragal jabaram nga boobu noonu la teg boobu noonu noonu la nekk daal abal leen ma sax abal leen dem leen ñëpp dem leen ñëpp abal leen ma dem leen ñëpp moo di rangoñ xool sa rangoñ fi ma jaar maa tey jooy miin booy maa tey jooy su ma safee jooy du ma jooy gën la fi sa mbaxane mel ni turachet xale bu ndaw di jooy la nit ñi fii rek xale bu ndaw di jooy la nit ñi fii rek